asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi tey nag dañ fi amoon ñaari laaj kii day laaj luy ubbi wërsëg keneen ki di laaj tamit lan mooy dindi taayal ci nit laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii day laaj ci wàllum ubbeeku lan la mën a def ngir ay xéewalam ubbeeku daal keneen kiit di laaj waa ay wërsëgam ubbeeku keneen kiit di laaj moom day faral di taayal lu bëri muy laaj lan mooy dindi taayal bi bisimilah sëñ bi 6 rek banque sax dana taayal lool yi xam nga loolu dëgg la léeg-léeg dëkk yu sant Fall lool wala wu sant Jaaj wala Meng nga taayal lool fekk daal poos ba amul banque la dëgg la banque gu ëpp dana feebar dana taayal lool yi dëgg la loolee dafay am ñoo xam ne tey buñ amul xaalis rek dañuy taayal duñ am envie def dara dégg nga ay bor nag surtout nag ku ko bari bor moo dàq taayal loolu yi nit bu bëree bor moom day taayal dégg nga ndax xel mee dul toog dégg nga beneen bi ci topp nag dina am ay yoo xam ne dalay sawaroo liggéey dana ko def liggéey buñ la def dana ko def dégg nga dëgg la sëfit dana ko def sëf nag moo ci gën a bon ndax sëf du dangay taayal kas waaye àdduna bi lay soof est-ce que dégg nga mooy dépression la ko tubaab di tuddee dëgg la loolee lay def sa jëmm mooy doo bëgg dara da ngay bëgg toog yow kase da ngay bëgg yow daal sax dara la dul sax dara du la lu ndaw ci lu la wax àdduna rek bi nga daal gis sa bopp dëgg la dem wéet fenn dégg bu tombeek nag nit ki di jëfandikoo ay substance comme li mel ni ay cigarette ay sàngara ay yàmba yooyu lu ko waaye wax rek wala lu ko metti rek si journée bi ak taayalam it si loolu rek la koy paas dëgg la day tux wala muy naan wala muy def yenn bu fekkee du jëfandikoo yooyu mu ngi sëgg ci téléphone du am envie def dara mën na xëy suba ba ngoon jot sëgg ci téléphone dëgg la waaw nga naan sa waay dafa fekk yow dañ koo sëf gis est-ce que dégg nga du bëgg dara dégg nga na dëgg la guddi jot mu tëddaat yeewu nekkaat ca mu nekkoon nit ñi di dem moom demul ci dara dëgg la am na nag yu bari yu koy dindi waaw tey nag dinaa ci joxe lu yomb loo xam ne ku ko jëfandikoo mu dañ sa yaram incha allah doomu taal xollitu laaj xollitu soble est-ce que boolee ko def ko ci butéel bu ndaw sànni ci benn jam-jam benn puso mais jam-jam bi mooy féete ci biir dëgg la nga sangu ci loolee daf koy dindi ba mu set wecc macha te allah day ibbi buntu wërsëgam est-ce que am na moo solo ci gën a gaaw xollitu laaj xollitu soble doomu taal ak ak doomu benn taal puso nga sangoo ko est-ce foo ko que sangoo baax macha dégg nga allah loolu da koy dindi fasaasi am te na day ubbi solo wërsëg day dindi saf day ubbi wërsëg est-ce que dégg nga loolu yomb na loolu yomb na beneen bi may joxe si wàllum wërsëg na wut xorom polle xorom poole ñetti ngëb la ci ut mu baxal ko waaye fi mu koy baxalee lu am toit comme tey bu fekkoon dafa dëkk ci appartement day dem ba ci kaw a kaw mu baxalee ko fa dara du ko tiim daal ibbi cin bi waaw dara du ko tiim te day ibbi cin bi ok bu ko baxalee ba mu bax mu teg ko ba mu sedd mu sangu ci si bés bi 7 fois ci bés bi moo xam ne waxtu yi mu koy sang waaye 7 fois la koy sangu est-ce que kooku day dindi cat ci yaram ba noppi day ubbi wërsëg parce que cat bu bàyyee rek wërsëg ñi dëgg la te wërsëg bu gaaw mooy ñëw dégg nga macha allah loolu daf koy dindi si lu gaaw a gaaw te day am ubbi na solo wërsëg bu bindee wax xëy 7 fois wut xorom pole adatu atam mu xool ñaata at la am mu wut ko ci xorom pole boole ko wax xëy baxal ba mu bax di ci sangu ko kay ubbeeku moo ci gaaw est-ce que ko kay dama ko def gis jox ko ay nit ñu def ko est-ce gis que loolu am na moom solo kay mu jaraban soxi xan la dafa def léegi gis léegi dëgg la dégg nga kon na ko nit ñi di jëfandikoo lu gaaw a gaaw ci ubbi wërsëg la dëgg la dégg nga te ni ñuy moytandiku yenn waxtu yi nga bëgg di ci génn di wuti yi dëgg la waaw yooyu dafa jara xam bu baax a baax a baax a baax yenn waxtu yi mag ñi dañ ci daan farataal booy wuti nga xool waxtu bi ngay jug dëgg la wuti nag ñi koy def li ci mag ñi daan digle mooy jug fajar moom da ngay dajeeg wërsëg ngelaw loolu di la dal ngelawal wërsëg la est-ce que dégg nga moo tax fajar ñi ciy jug ñu ci ëpp ñooy ëpp wërsëg it seen dëgg la génération kon jug fajar dafa am solo dëgg la dégg nga waaw te uuti it li ci gën mooy bëccëg yoor mag ñi dañ koy aaye ku ci uti dégg dëgg la nga kuy naajee uti dañ koy aaye ndax dina am waaye la muy am du toog dëgg la comme naaj bi day ñëw ak a dem ak a ñëw noonee lay mel dégg nga suuf daal bu seddee moo gën a neex a dem uti dégg nga tàkkusaan moo gën yoor ci uti dëgg la dégg nga te yooyee dafa jar a xam waaye uti moom da ngay jug fajar 8 heures war na fekk nga départ dem uti dëgg la waaw waaye di dem di uti di dajeeg jant bi moom
mag ñi dañ koy aaye dëgg dégg la. nga waaye nag bu fekkee yenn métier xam nga faa nga jug dajeeg jant bi lu mel ne ay maçon wala yooyu waaw dëgg la faa waaye mu xaw yooyu a sax naaj. mën nga teel a yeewu teel a yeewu def say awraat toog sa kër ba mu leer dëgg nga la. génn boobaa baax na moo gën tëdd ba yenn waxtu yi nga yeewu dèjà yaram bi day fasu ñaareel xel mi fasu naajee yeewu dafa am ñaari conséquences yu si nekk benn xel mi lay njëkk a fas yaram bi day rey sa yaram bi jërëjëf te xel ma du neex dëgg la. boo bëggee ku bëgg a gaaw a nag nay dii si nelaw yeewu fajar boo koy def doo gaaw a nag dëgg la. waaw loolu dafa jar a xam am na solo. gisoo kiis yëpp fajar lañ koy joxe fan yi naa maye kiis yu am njariñ est-ce que incha allah dinañ ci ñëw. waaye naa ko maye dégg nga incha ko allah yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo bëgg Abdourahman ibnu Awf gi nag mooy nombre ubbeeku gi maa ngi koy joxe 140 000 bu fekkee jaara ubbeeku bu mag bi maa nga joxe 325 000 dégg nga waaw moom bu fekkee moom ubbeeku rek fa la yem dëgg la. waaw waaye moom kenn ku nekk dafa am peram ak couleuram dëgg la. bu ñu xamee couleuram ak peram rek ak askal bi jàpp couleur askal boobu la ñuy jël liggéeyal ko ci peram macha allah su ko defee bu ko takkee bal bu tàkk la dara dootul moom am na solo. yooyu ñu ngi fi kon yu ni mel yëpp mën nañ koo jëfandikoo bu fekkee ndaw la ba noppi yaramam di taay mbiram dëgër wax naa ko fi waxati ko fi sooratul Ankabut na ko bind benn yoon mu aw ko mu takk ko dana ubbeeku fit yu dana dëgër te dana toog macha allah la muy am dégg nga kon yooyu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax dégg nga am na solo de am na solo dégg nga sooratul Mariama ku ko bind loolu même boo amul sax liggéey da ngay am liggéey est-ce que ku ko bind nii chaque fajar mu raay ko ay loxoom raay saxaar kanam waaye bésu àjjuma nag lañ koy tàmbali bésu àjjuma waaw lañ koy tàmbali gis nga loolu bu ko nit ki di jëfandikoo ah xaw ma lan de waaye ñaare moom lu mu wuti ji dana ko am est-ce que te day am wërsëg lool man ay temps daan naa ko bind ba maa ngi nekk benn baraak boo xëyee rek laal ko nii sax doonub sëriñ toogal rek xëyee rek laal ko faaw moom bés boobu am ku am solo ku la ñëwal te weexal gu ndaw du la ko jox est-ce que loolu bu fekkee tey kuy wuti wala koo xam ne dafa taw am liggéey wala dafa war a defi ji entretien na ko laal kay na ko laal bu demee ku mu fa fekk ñu gënale kooku macha allah ku mu fa fekk mooy gën kooku dañ koy yëkkati ci kaw waaw moom kay moom bal la moom ci am wërsëg ak uutu xaalis surtout may am lu ko ci man am na solo laal ko fajar rek jugal génn dégg incha allahu taala képp ku koy def da nga gis wërsëg bu gaaw dana la dikkal te dana ànd ak barke ndax wërsëg dafa am solo waaye ànd ak barke dafa am saar yoo xam ne tey nit ki bu koy jëfandikoo du ñàkk ku rey sin juróom-ñaari yoon nga tëdd salal nga jàng ko ma ngi sax dañ daan def ñeent bu ñuy tëdd ñett bu ñu yeewoo est-ce que ko koy dépasse dëgg la weer na xëy tuubu taatu tey tuubu macha allah am na solo lool wag yi kenn xawul yow yu ju doon dëgg la waaw kon yooyu nit ki mën na koo jëfandikoo nii ma ko xay dégg nga muy wax tey jii boo koy jàng chaque guddi benn yoon doo banque incha allah moom tox fatu it da koy def ñett dégg nga waaye doo ko jàng ngir am ala waaye da nga ko jàng ngir jaamoo ko yàlla dëgg la dégg nga tox fatu ñett rek guddi wala benn sax bu fekkee da nga yàkkam ci nga koy def wala nga def benn tox fatu benn wàqee wala boo ko mënu nga jàng ci ñoom benn rek nga def ko addi yenent bi nga xool boo kay dégg li ma at moom kay dana neex ci yow ba nga tii macha allah waaw yooyu dafa am solo lool dégg nga dëgg la waaw moo tax naat bi mag ñi daan jàngale ba tey gars yi foog buñ duggee ci weeru safar nga wut naat gu weex wala naat gu am tupp non jaru sax bu weex naat boo am bu ñuul bee mooy du am tupp yi rek dégg nga naat bu am tupp yi ñu kii weex yeeg ñuul dégg nga naat boobu rek boo ko amee ñu dugg ci weeru safar nga bind juróom-ñaari wàqeer dégg nga foo ko bind baax na boo ko bind noo ko bindee baax dégg nga daal di koy jël nga xooj ko ba mu yàgg nga jël naat googu toggee ko boo ko toggee mën nga cee bañ a def laaj doo am ci soble waaye mën na am xorom mën na am saf-safal bu la neex soo paree nga lekk ko yow kase benn yax nag du damm boo paree nga jël yax yi nga suul ko ci barab fi ngay nekk na moo ca gënoon moo xam sa kër góob moom la wala kër góob luye la boo ko amul nga dem ba sa place nga suul ko fa boo amul place yi mën nga koo suul ci koñ bi xam nga koñ bi fa ngay romb di dem mën nga suul si sa bunt kër loolee boo ko ci suulee demal nga wuti wallaay at moom du naqari ci yow waaw loolu man ñi dañ ko daan jëfandikoo du secret boo xam ne lii déedéet téere yu bari ci asaar lañ ko indi dëgg la waaw mag ñi dañ ko yàggati biir ci téere asaar yi di ko indi kon yàlla na ci yàlla def barke loolu mu ngi dox ci wàllum wërsëg bu baax a baax
bu fekkee loolu day seet ci yow boo waaw comme temps yàlla na yàlla barke amin yàlla amin na yàlla barke amin amin taw féex mucc gu ànd ak mos amin amin yàlla na yàlla barke amin jërëjëf jërëjëf mucc ak mos amin jërëjëf yàlla na yàlla ubbi ñëpp amin jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ubbeeku ak it yaram buy taayal di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo leen di jaajëfal ba beneen yoon